Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer. weer wi kat dafa des ay fan te moom kat fan yëpp ba ci ajjuma ji ñuy naatable mi ngi koy waajal kon nag sëriñ bi nee na na ko murid yëpp waajal bu sunu yoon nekk ci weer wi ab jaam la buy jëfe ndigalul boroomam ñun ñi it ay jaam lan yu war a jëfe ndigalul sëriñ bi ñu dëppee ndigalul sunu borom muy woote gi mu woote liggéeyal yàlla ak jëfal yàlla ak li mu ci digge moom sunu borom kon nag sëriñ bi nee na ñun ñëpp nan waajal li des ci weer wi kenn ku ci nekk loo ci man na nga ko jaayante def ko jërë ngeen jëf. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer.